Bismillah, vous êtes sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV International, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo, chargée de mission dëggal, jubal, leeral, toujours copier et imiter, mais jamais égaler. Quand c'est important, c'est sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV International, la chaîne télévision autrement de Ndongo. Inna xawmi tajammacu wa taxaddasu laa ubaali bi jamcihim kulla jamcin muannasu ta'tituma tumtunna lil muxaatab buubat baba darabna zili xaayib man ma mata masalima sa kayfa ayna hël la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo. télé bi ñëw rek féete kaw télé yëpp loolu la yàlla dogal jaajëf gaay yi kon sama gaay yi waa bitim réew waa Espagne waa ndeysaan Mauritania Cheikh Diagne naan ambassadeur Italia ñoom gannaaw yu su wax ak Papa Sène Sène Thial Dema Sène waa Espagne ñoom Ablaye Gueye ak ñoom soxna na bu ndeysaan ak Galaye Fall suñu xarit waa Allemagne yi waa États-Unis Amérique ñëpp daal ñu nekk diaspora bi maa ngi di bëgg gars yi baax a baax di bëgg waa biir réew bitim réew Sénégal banlieue bi ñëpp monde bi daal laay wax monde planète bi ñëpp di wax ni jaajëf gars yi restez connectés. C'est sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV International. Lu di wax jëf bëre bëre jaajëf gars yi restez connectés.